كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يهمنا. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di amaan mbégte ci jàndoo gi yéen ci sunu jataay bi di yoon wi muy jataay bu am solo boo xam ne dañ ciy labirante rek ci li nga xam ne moom lañ bokk séq ko. noo ngi tolloon ci wax ne lislaam mooy diine ji yàlla mas di yónnee nit ñi ngir ñu topp ko. diine jooju nag jenn diine la mas di doon ni ma ko waxe mësta doon ñaar ku ñëw it moom nga daa jàngale. xëy na dana am ca njëlbéenu doomu aadama yi bi ñu nekk ci kaw suuf lañ soxla woon ak seen société bi booba lam daa soxla bokkut ak tey jii masalan di société doomu aadama yi soxla. nit ñi dañuy màgg seeni xalaat di màgg seeni maanaam économie màgg dëkk yi ay juddu ay dëkk yu mag ñu dajaloo fa def ay tabax ak nangam moo tax atte yi day yokk moo tax diine ju ñëw rek day xool fi doomu aadama yi toll mu ñu wàccee fa lu ni toll ci ay atteek lañ soxla ba ci diine ji nga xam ne moo complété ba ci mujj gi nag kii complété lépp nga xam ne fekk na doomu aadama àgg ci mat bu doon xale buy màgg dem na ba kàllafe ba mat ba nag moom xelam yépp mat itam kàttanam yépp mat foofee nag la yàlla indee diine ji leeral ko ci benn téere boo xam ne lépp a ngi ci muy alquran. waaye bala noo jàll dañuy leeral ne àdduna si bari nay diine fi ne nii wax nañ ne li fi ne ci diine mat na 4 junni diine ak 2 téeméer yoo xam ne lépp ay diine la yoo xam ne benn bokkee ak sa morom. bu ñu seetloo itam àdduna bi li fi ne ci ay nit xëy na ñu ngi koy xayma ci juróom-ñaari milliards yi nit ñoo fi ne mooy 7 milliards 95 millions 217 mille 980 personnes la ñuy xayma ne mooy ñi ci xayma yi ma maanaam yi may sukkandiku ni ci 2013 la woon études yooyu ñu jàpp ne loolu moo nekk ci àdduna bi ci ay nit mooy 7 milliards 95 millions 217 mille 980. waaye dañoo gis ne daanaka moom ñi ci ëpp ci doomu aadama yi fi ne nii am nañ diine xëy na diiney chrétianisme moo ci ëpp ndax nit ñooñu bu ñu leen séddalee téeméer fanweer yi ak benn dégg nga am ay chrétien lañ dégg nga bu ko defee waaw kon diine yooyu bi ci gën a bari diine ji ci ëpp nag fi ne ay nit mooy chrétianisme te wax nañ ne daanaka lu xaw a jege 50,31% yaakaar naa lañ wax wala boog 31% rek mooy chrétianisme waaye ñoom it dañoo seetli ko ay xaaj yu bari ci seen biir mooy romain yi maanaam catholique yi ak protestant yi ak orthodoxe yi ak li ñuy wax al kanisa al anglicane yi mooy ay xaaj lañu bare xëy na catholique yi ñoo ci ëpp 16% lañ ci biir chrétiens yi protestants yi topp ci mat 6 et quelques %, orthodoxe yi topp ci mat 3%, li ci des di yeneen xaajaat yu sew sewaan. waaye ginnaaw bu chrétianisme boobu jàllee dégg nga am l'islam moo ci topp moo am na 23% ci limu maanaam lii di nit bu doon téeméer boo jël 23% yi ay jullit lañ ñoom it daanaka mën nañ ne ñaari xaaj rek lañ mooy sunna ak siya. sunna yi ñooy 90% yi siya yi ñoom 20% rek lañ ci. ginnaaw bu jullit ñi jàllee li ëpp diine ji ëpp ay nit mooy hindosiya moom mat na 13% ci maanaam téeméer boo jël ci nit ñi ci kaw suuf 13% yi ay hindoos lañ. bouddhiya toll ci mooy bouddhisme moom mat na 6% ci nit ñi. siix ñuy wax siix ñoom it diine ca Inde la bokk mat na 0,35%. judaïsme topp ci mu yahudiya mat nañ 0,22%. bahaiya ñoom ñeneen ñi dañ koy limaale diine boppam ak yeneen diine yu sewaan ñi nga xam ne amuñu diine nag ñoom 9% lañ
téeméer boo jël juróom-ñeenti nit lañ mooy ñi nga xam ne gëmuñu diine nga xam ne moom weddiwuñu yàlla waaye amuñu benn bokkuñu ci benn diine. ñi nga xam nag moom dañoo jàpp ne yàlla amul ci boppam ñooñu moom 2% rek lañ 2% lañ ci nit ñëpp. nattukaay yi ma gis ni boo demee ci maanaam ci xëy na fu mel ne ci bërëb yu bare bare rek ci bërëbu études yi 2010 ci lañ ko génne woon ci gàttal. kon buñ seetloo kon lislaam mi ngi màgg ndax christianisme moo ko fi jiitu bu yàgg waaye moom lislaam di màgge ku ne xam na ne màgge wut noonu. dama ci joxe misaal rek mu gàtt mooy limub jullit ñi ci atum 1973 limub jullit ñi ñoo ngi ko doon xayma ci 500 millions personnes 73 waaye bi ñu demee ba 96 ñu ngi koy xayma ci 1 milliard 250 millions personnes maanaam nga gis màggaay gu gaaw googu rek laa bëgg a wax. ba tey bu ñëwee ba ci 2000 atum 2000 maanaam ñu ngi ko xayma ci lu mat 1 milliard 300 et quelques millions personnes bu ñëwee ba ci ay 2010 jëm 2012 ñu ngi ko xayma fi ne limu jullit ñi ci 1 milliard virgule 6 1 milliard 600 et quelques millions personnes. kon nañu gis ne ni muy màgge lu gaaw a gaaw la rawatina juróom fukki at yi nii moom ni fi jullit ñi màgge jël ci yeneen diine yi kenn xamu nu mu toll dafa gaaw lool te loolu ay chiffres la yoo xam ni mbootaayu xeet gi ñoo ko gëstu boo demee ci seen site yi ak seen delluwaay yi di nga ko ci fekk incha allah. bu ñu seetloo diine lislaam masalan rek ci réew mu mel ne Espagne moo fay ñaareelu diine réew mu mel ne France moo fay ñaareelu diine ba tey Angleterre masalan moo fay ñaareelu diine te bu ñu delloo ay lu mat juróom fukki at ci ginnaaw rek tullu ñu fa woon noonu. buñ seetloo itam dañu gis fu mel ne Amérique masalan wax nañ ne at mu ne lu xaw a jege 20 junni ci ay nit dañ dugg ci lislaam wax nañ ne itam ca Europe moom at mu ne lu mat 20 junni ak ñett dañ dugg ci lislaam. Amérique dama boole ñaari Amérique yëpp chiffre boobu mi ngoog muy dem rek kon dañuy gis ne màgg mi màgg lu gaaw lu mel ne Siin masalan fu mel ne Siin wax nañ ne fi mu ne nii dafa nekk ci jàkk rek mat na 20 junni ak juróomi junni jàkk te wax nañ ne chiffre bu toll noonu moo mën nañ ko wax ci Europe itam mooy 25000 jàkk yoo xam ne ña ngi ca biir Europe. kon diine ji mi ngi màgg di yokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ne la yablughanna hada al amru ma balagha al laylu wan nahaaru wala yatruku llahu bayta madarin wala wabarin illa adxalahu llahu hada diina bi izzi azizin aw bi dulli dalilin izzan yuizzu llahu bihi l islaam wa dullan yudillu llahu bihi l kufra yonte bi daa waxoon ne sunu mbir mii de muy lislaam ji diine ji nii fu guddi am rek wala bëccëg am fa dana fa àgg fu guddi àgg wala bëccëg àgg fa dana fa àgg ñëpp ñu gis jant bi rek danañ mas a xame lislaam te amul néeg bu mu du dugg itam mooy amul dëkk bu mu du dugg dëkk yëpp lay dugg dana wër adduna bépp te ba mu koy wax booba ci waxtu tumuranke mooy njëlbéenu lislaam ci la ko waxoon. te yàlla ñi muy yëkkatee diine sax ñi cëpp mooy nit la ñuy doon ñoo xam ni nit ñu ñàkk solo la ñuy doon wala ay saay-saay wala ñoo xam ne amuñu solo ci ñoom la yàlla jaare ngir dëgëral diine ci sax li cëpp. kon li ma bëgg a wax mooy diine la joo xam ni ju maanaam mi ngi dox bu wér nit ñaa ngi koy xam adduna sépp a ngi koy xam waaye fi mu ne nii nag ñu ngi koy attaque bu metti mooy dañoo fexe ba dugg ci biir lislaam di yàq darub lislaam ba tax nit ñi di seexlu lislaam loolu it ba tey ku xam at yi nii xaw naay gàllankoor lu bari ci doxinu jullit ñi ak màggaayu lislaam loolu mu am na bu wér a wér waaye loolu duñ ci sori nañ ci ñëwaat insha allahu taala fi ñuy dugg rek mooy diine jooju nag mooy diine Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa dafa wax ne diine yépp xamal ni benn ci wér diine yu bari yee ma wax 4 junni diine yee ma wax ne ak ñaari téeméer benn rek mooy bi ci wér yaa ngi dégg ba ca wér mooy ban mooy lislaam mooy diine lislaam
loolu sëriñ bi dafa wax ne yaa saa'ili an ay diinin yustafa inda al ilaahi haaka diinal mustafa yow mi ma laaj jën diine lañ war a topp jën diine moo gën a wér ci diine yi ne maa ngi lay xamal ne na nga jàpp ci diine kan Mustafa sallallahu alayhi wa sallam din bi hudal islaami fa huwa diinu wallahu yu'li man bihi yadinu na nga topp diine lislaam te xam ne moom rekk mooy diine te képp ku ci ne yàlla dana la yëkkati dana la nongul itam li nga ne ndax mooy diine is kullu man daana bilaahu turida walil jinaani abadan dan yarida képp koo xam nekk nga jeneen diine ju may lislaam yàlla dana la dàq ci yërmandeem te doo dugg aljana mukk kon loolu noonu la ko sëñ bi leerale mooy jenn diine jooju rek moo wér aslim li rabbika bihi bil iltifaati li gayrihi an kulli diinin dan kifaat loolu nag bokkut ak yërmande yàlla ak norme yoo koy àtte masalan yeneen i diine yi nii mën na ci am ay benn yu bari yoo xam ne yàlla dana leen ci yërmandeem rek dana leen jël yërëm leen defal leen tawfeexi ci seenu mujj ñu mën a dellu fi ci moom gëmaat ko ba mu dugal leen àjjana ëllëg loolu moom jotewuñ dara kon diine ji li ma bëgg wax rek mooy kon mooy diine lislaam bu ko defee sëriñ bi itam diine jooju la doon jàngale gis ngeen ci njëlbeenam danaan jàngaleel boppam lislaam alquran ak sariya ak xam-xami diine yëpp bi mu demee ba yitte yu bari yi mayeetu ko dafa jël njàngale mi féetale ko ñenn ci ay taalibeem ku ne xam ne Cheikh Ibrahima Faati daara ju mag la yoroon doon jàngale te sëñ bee ko doon jàngale loo sëriñ Mbàkke Buso noonu daara ju mag la yoroon doon jàngale xam-xam te sëñ bee ko doon jàngale loo sëñ Abdourahmane Lo ku doon jàngale alxuraan la te sëñ bee ko doon jàngale loo sëñ Mamoor Jaara noonu sëñ Mouhamadou Dem noonu sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy noonu sëñ Maxtaar Binta Lo noonu ñoo ñëpp ku ci ne yaa ngi yoroon daara ju rëy daa jàngal mbooloo mu kenn xamul ñooñee di jàngalaat ñeneen te sëñ bee leen ko santoon yoroon leen boppam itam ci njëlbeen mooy lañ daara ji lépp la ñuy dunde moo ko yoroon gàddu ko dégg nga di leen jàngale loo moo doon njiitul seen daara yu yëpp yëmut ci loolu dadaa àgg ci téere yi nga xam ne moom la ñu soxlawoo ci daara ji itam dafa warlu woon di leen ko taalif moo tax fànni xam-xam yépp taalif na ci bu dee ci fiq taalif na ci téere yu bare bokk na jawharu nafis bokk na ci lu mel ne risaala bi ibnu abi zeydin wax na ne sëñ bi saraa na ko muxtasar cheikh xalil sëñ bi sarxu na ko wax nañu itam lu mel ne tasawudu saxaar moom gis nga ñetti xaaji diine yépp a ci ne waaye lu mel ne tasawudu shubaan moom fiq ci ëpp masalan bind na itam risaala bu am solo ci maanaam ngénte yu sew saan yu yëpp da ko daa topp di ci bind yu bare silaaxu ahlil xawf itam gis nañ ko ak yeneen yoo xam ne yëpp ci sëñ bi ci ni ñuy jaamu yàlla yooyu la ko bind bu dee ci tawxiid bind na ci lu bare mawaahibul quddus faydul ganiyil mughni jazbatu shigaar ak lu am na mbokkum gëstukat moo xam ne sax wax na ne gis na téeméeri yu bokkut ci ay mbind ay xasida ak ay mbind yoo xam ni sëñ bi da ko bind ci tawxiid lim bind ci tawxiid mat na téeméeri téere ak lu topp bu dee ci tasawuf moom it da ngay jàpp ne foofu rek loon bind na ca masaalikul jinaan ak munawwiru sudur ak maxaaliqu niiraan fatxul mannaan ilhaamul wadood ak yeneen yu kenn xamul nu mu toll ba ci làkk wi nga xam ne moom lañuy jànge diine ji bind na ci saadatu tulaab bind na ci itam saraana itam nusxatu zarif boobu ñu xam alfiyatu ibnu maalik itam saraana ko nga xam ne moo gën a rëy ci li ñuy jàng ci naxwu fi ne ci grammaire arabe kon sëriñ bi diine ji da ko ñoroon mu doon ko jàngale waaye ca wet ga itam la wutoon daara tërbiya yoo xam danañ ci ñëw insha allahu taala kon ci gàttal diine lislaam noonu la meloon ci sëriñ bi noonu la ko sëriñ bi fonke woon itam dadaa digal ñëpp itam ñu nekk ci
gis nañ sax ne yàlla defaloon na ko ci lu yéemu mooy buurub ki ñuy wax Lat Joor Jóob Lat Joor Ngoone Latir Jóob keroog bi mu demee ba tumuranke amul fenn fu mu jëm ba dem gisee jeeg sëriñ ba la mu def mooy woo ko ci lislaam rek la ko def mooy dane ko in tarakta xawalaka wa xashamaka wa silaaxaka wa tujaawirani ala al islaami wal uzlati fa anta fi amaanin min kulli hammin wa ghammin min ahli dunia leen rek laa lay digal mooy sa surga si nga yeewi leen sa gaañ yi nga àndal ñëpp nga bàyyi leen ñu dem te nga ñëw nekk ak man ci lislaam maanaam nekk ak man ci dundu lislaam ak beru ngir jéem a maanaam dundal lislaam ak dund ko loolu boo ci nekkee maa ngi lay yëgal ni kon da nga am sécurité bu mat sëkk kenn du la doo faatu doo am benn jafe-jafe itam te kenn du la mën a lor itam ci niti àdduna yi waaye booba Lat Joor xëy na jóg na ba noppi te mënutoon dëpp moo tax la jëfewut loolu gis nañ itam ki ñuy wax Maxtaar Jóob nga xam ne mbokkum Lat Joor la nekkoon ca bokkoon ci dagi maanaam wala bokk maanaam jaraafi Lat Joor yi bokkoon ca xareb Sàmba Sadio ña ca amoon ay ci màng ma xam nga ne loolu lu gudd la Sàmba Sadio bërëb la boo xam ni Lat Joor Jóob moo fa daje woon ak ku ñuy wax Ahmad Seexu soldaari Lat Joor nag bi nga xamee ne xeex bi jàll na dañoo séddoo liñ nongoo ci wala màng mi nga xam ne moom lañ jële ci ñañ doon xeexal mooy waa kër Ahmad Seexu am kenn ku ci mbokki Lat Joor ku ñuy wax Maxtaar Jóob moom da caa amoon ca màng moomee ginnaaw ba nag benn bis mu gisee ak sëriñ bi waaye sëñ Basiiru nettali na ne wax na ne ba ma gisee sëñ bi rek ba ma ko tegee bët rek rajaa al islaamu fi qalbi awwala wahlatin min nadrati haadihi mooy ba ma ko tegee bët rek daa mel ne ci la lislaam dellusiwaat ci man mooy dañuy gis ne kon sëriñ bi foofu la nekkoon mooy boo gisee rek di maanaam moom léppam daa lislaame ba boo gisee lislaam ji daa dugg ci sa xol yow ci la daal di tuub jéggalu ànd ak moom jébbalu ànd ak moom sëñ bi bàyyiloo ko mboolem lam amee woon ca xarab Sàmba Sadio ba ne ko nag leen ko delloo ba loolu indi coow yoo xam ni xëy na xam ngeen ko wala boog ci yeneen waxtaan danañ ci dellusi li ma bëgg wax kon mooy sëriñ bi foofu la nekkoon lislaam moo doon diineem diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu moom la doon yeesal itam wax ne moom rek la yàlla soxla te moom laa yeesal ne itam waxoon ne itam ne jullit ñi ñooy ak njabootam ñëpp fu jullit mën a ne ci àdduna bi ak njabootam ci njabootam la bokk lu waaye di yëngu ci lislaam it moom nga koy yëngul ndax waxoon na ne yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa qudduusu yaa salaamu yaa mukrimu yaa batatta bayni wa bayna al mujrimin fa fiika wassi lil iyaalil muslimin kon njabootam mooy jullit ñi dana wax itam ne man maay seen kilifa ñoom jullit ñëpp mooy fu jullit ne rek na xam ne ci man lay sosi te itam loolu buñ ko toppee mën naa gën a waaw kon mën nañoo taxaw foofu rek di jéglu bu baax a baax incha allah yi ci topp danañ dugg nag ci biir lislaam jooju ak yi nga xam ne ñoo ko composé rawatina nag tariqa mooy lan ñu ñëw leeral ci sunu kem kattan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kullul mahamidi liman yaxsimuna musal